allo waaw patate chaude ndumbe génn léegi moo tax ma woo la le soir 20h dinaa reer si lan ngay togg ginaar wax nga dëgg toggal pigeon ak korite gi moom doyal nañu si ginaar xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp 20h dinaa ñëw inshallah. Ok, à ce soir ma patate chaude. Bisous. Ih, cepat kena cu. Oh. Poco. Co. Dangaa mu wala dangaa déggatul olof? Kii, xaali. Dafa am ay pigeon yu ma bëgg a jaay. Ñoom laay bisu noonu. Dumbe ma femme man ngay génneel mbolde nga ni duma dugg sama kër ma propre maison mais man am naa droit doxaan je suis un musulman et j'ai droit à 4 femmes ngay xawi sama sutura waa koñ bi yëpp gis ne kuuru roof nga ma génneel waa koñ bi yéen laay waxal bu leen ma fenal de tapetuma de duma góor yaay may ma ñeex tamit l'islam moo bëggul kuy toroxal jigéen loolu kase moo tax dóoruma ko yow Ndumbe ndeke sa yeeli nii la sewee waay yow del dem géej di arrière di marché Canaar Ndumbe del flexionné waay tànk yi amul dara de yow paa bu ñàkk fayda nga yow. yow tamit mère bu ñàkk fayda nga yaag sa sër bu cëkk boobu ngay mel ni nappkatu jaan yow maa ngi lay xaar du ma la yàqamti sax lu mu guddi ci kër gi ngay fanaan. waay waay noppil sa bopp bu ngand Jackson seytaane baa ngi ñëw Lañu Mbuluxu yow depuis ce matin tu dors ngay taxawalu mel ni doo góor. Jackson biiru maa fe duma sa morom de. waaye noppil je t'ai rien demandé da nga tapet sa jabar. Jackson yow koy waxal. Noppil tais-toi tu es un trouillard. Si c'était moi le problème serait déjà réglé depuis longtemps. man jigéen du ma fonto. waa Jackson yow da nga am jabar. non pas encore. ba pare ngay jaay làmmiñ bu rëy. jugal fii sa biiru gasoil bi. laajuma la. xaaral ma ñëw yow. woy sama ndey. Dumbe waxuma ak yow de Jackson laay waxal. jàpp leen ko balaa mu may yan kuur gi. yéen waa côté bi bu mu leen romb de. waa boy yow match football lu ci yoonu paa yi. non góor gi match bi ñuy organiser du pour xale yi mag yi ñoo koy football c'est un match de vieillard. booyee xool ma fii sa morom nekk fi de ñun mënuñu football ba suñu testan yi jeex ñu raccorder les crampons nga ñëwaat fii bëgg ñu wax ay waxu football xanaa koo jël bakkanam ngay wut. non mais góor gi. noppil balaa ma lay fëgg pes 5 heures léegi mu jot jugal ñibbi balaa may tardé beñe yi ak jus yi ci jàkka ji. mais góor gi xanaa xamoo ni match de vieillard boobu képp ku ci bokk da ngay am 1 million. 1 million booy rof ma si liste bi. waa père yow foo jëm ni. Malick mon fils entraînement laa jëm. entraînement. waa sa dàll yu ngand yi nag. Malick mon fils lii technique la sama cuisse yi ak mole yi laa bëgg a chargé moo tax ma sol ko. ciy père yow jaaxal nga ma de. xoolal dugal si biir nga teg caan bi maa ngi ñëw léegi nga jàmm lewal bu dëgër këcc. ok père xaaral ma sangu teg ko kon. ok mon fils léegi. tët man paa bi jaaxal na ma quoi. bu soobee yàlla match de vieillard bi maay takk 10 takk capitaine
kenn mënu ci dara jour boobu dinaa tàpp ba Sénégal yëpp kontaan bàyyi ma eggali sama test coupeur ba pare rek. waa yow kii du Jackson biiru maafe. Alaaji Mbuluxu comment tu vas. waa Jackson yow lay def ci terrain bi da ngay entraîner léegi. mais bien sûr Alaaji Mbuluxu j'ai commencé les entraînements. très bien Jackson mais loolu lu baax la. dee leen entraîner di génne graisse bi ak suukar bi nekk seen yaram moo gën nga topp mayga yi rek di wër. Alaaji Mbuluxu léegi bàyyi naa mayga. bàyyi nga mayga yow est-ce que mën nga bàyyi mayga Jackson. mais bien sûr Mbuluxu les maygas sont derrière moi. j'ai oublié les spaghettis et pommes de terre. ah bàyyi nga spaghetti ak pommes de terre. mais bien sûr nenu baxal ketchup et pobar j'ai tout laissé. ah loolu de yëg nga ko def. yow Jackson li nga doon dépenser mayga par jour soo ko dajale woon heure bi am nga ay kër. Jackson comme bàyyi nga mayga kay léegi kontaan naa ci yow. loolu moo tax nag dama lay invité reer tey. soxna si ginaar la togg. poulet grillé. c'est génial Mbuluxu. entraînement rime avec une bonne alimentation. j'imagine que je vais être en forme avant le match des vieillards. yow da nga bokk match de vieillards yow. mais bien sûr 1 million de francs CFA chacun. xaw ma 1 million xaw ma. Jackson man faruma ak yow de. ak sa biiru pétrole bi. mais Mbuluxu pourtant je suis un bon latéral. latéral bu mën a wéq bal. tais-toi noppil mu naan latéral. gis nga gars yi ñuy footballal dañuy raye ay mole yu ngand la ñuy yor. mole pain au lait. yàlla nga daanu ci terrain bi rek ñu dëgg la sa biir bi pàcc. mais Alaaji Mbuluxu ne t'en va pas. et le poulet grillé. laajuma la. laaj baa ngi marché. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina. tome 2 ak tome 3 bi génn na de. waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak. non seulement dañu yokk page livre yi ba 60. waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de. mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis. man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen.